Saloum Média TV site bi gën te wóor yéen ñuy bàyyi xel Saloum Média TV ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné like et partager Saloum Média TV dina dox ci actualité dina dox ci. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki Saloum Média TV ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax di amati mbégte ak kontaante di ànd ak yéen ci seen programme seen bii di Saloum Média TV. tey rek dañuy ñëw ci li nga xamante ni mooy xew-xew Sénégal ci wàll campagne bi nga xamante ni fi lañ nekk muy nekk campagne boo xamante ni campagne bu neex lool la campagne bi daal neexaay gi foo ko natt rek wees na ko kon nag dañuy ñëw rek ñu commencé ki nga xamante ni mooy parti bi nga xamante ni moo di parti APR si gis-gis yu ñu am si ñoom ak seen taxawaay si wàllu campagne bi parti bi nag di APR gis nañ yi nga xamante ni mooy problème yi fa daal di commencé di am rawatina ñi nga xamante ni ñoom la ñu tuddee nervi yi nga xamante jëloon nañ ko si wàll problème bi amoon diggante Sénégal ak nga xamante ni moo di état du Sénégal di président Macky Sall yooyu leen nervi nag ñoo ñëw ñoom tamit di xeex seen xàqe ak seen yelleef balaa kii di Macky Sall di jógee si bopp nguur gi ba mu am fa jàppante yu tar ci diggante nervi yooyu noonu ak ñii di am di tënn yi muy jafe-jafe yoo xamante ni taroon na lool foofu di siège bu APR ñu daal di jógee foofu noonu rek mais ba léegi dañuy des si siège bu APR nag jamono ji nga xamante ni waa Pastef ñu doon def seen manifestant yi ba yegg si foofu noonu xeex amoon na fa jàppante yu tar ba ñu jot fa gaañ ñenn si waa Pastef yi waaye it ñu taal fa ay moto ak i oto foofu nga xamante ni moo di siège di APR bi ba ñi nga xamante ni ñoo nekkoon foofu si APR daw dugg seen biir siège bi pour mën a laqatu foofu ba wàllu ñëw ba mujj gi la ñi nga xamante ni ñooy sécurité yi ñëw foofu pour dimbale leen bañ mën a continuer seeni mission kon nga xamante ni APR boobu ñoom dañoo dëkk si jafe-jafe waaw seen siège boobu moom miin nañ xeex miin nañ xuloo ñoom moom xam naa ne lu doon yoon mooy ñu ndëppal leen rek waaw sàkkal leen sarax ndëppal leen ba xam seeni jafe-jafe ak seeni xeex dina wàññeeku ñu jógee foofu tamit dem si ki nga xamante ni moo di suñu xarit di Anta Babacar Ngom moom ñun moom dañ ko jàppee suñu comédien quoi muy koo xamante ni ku neex la moom Anta Babacar Ngom di jigéen nag gu am fulla am jom lool ci li nga xamante ni moom lay def muy wàllu politique am gis nañ ko moom mu wàcc ci terrain bi waaye nag mbooloo moom lu ñuy wax rek bëri lefu ko lool mbooloo moom amu ko de te lu ñu jaaxal sax mooy Anta Babacar Ngom fan la jëlee parrainage si mbooloo mi nga xamante ni moom lañ gis ne moom moo topp Anta Babacar Ngom kooku nan la def ba jàll parrainage mooy lu jaaxal askan wi jaaxal askanu Sénégal lëmbu nag muy loo xamante ni loo war nañ ñu ko leeralal ba léegi ndaxte man moom dafa lënt si samay bopp di jógee foofu tamit di dem ci ki nga xamante ni moo di fii di Pape Djibril Fall moo yaakaar naa ne man dama jàpp ne sax moom si terrain ba la jëm pour war a siyee match ngir ay dawam ay entraînement am nga xamante ni ñam àndal boo xoolee da comme ak mbooy waaw comme ak mbooy rek goo xamante ni moo topp Pape Djibril Fall ba mën a daw di entraînement foofu nga xamante ni moo di si biir kiyam bi campagne am bi moom Pape Djibril Fall moom tamit dañuy ñëw rek di wax ne mbooloo mi ko topp kooku di Pape Djibril nan la def ba jàll parrainage muy lu ñu jaaxal sax si mbooloom Pape Djibril Fall naka la def ba parrainage am jàll muy loo xamante ni jàpp naa ne lu ñu doon wax di ko coow si début boobu moo nekk ni di feeñ si début campagne bii nii ndaxte gis ñaar ñii moom gis naa ne waruñu mën a sax toog di xool daan war nañoo mën a jàll parrainage ndaxte amuñ doole jooyu amul kàttanam waaw ñu jël tourné waat dem si nga xamante ni moo di Pire donte seen xamuñ leen ndax bu baax mais gis nañ leen nemmeeku nañ leen si élection yi nii ñu am fi doole lool ànd ak tamit mbooloo mu takku ñoo xamante ni ñu gëm la ñuy wax la ak ñu gëm la ñuy def la waaw kon ñoo xam ne ni Pire moom mu si tànku jëli réew mi kooku di kii parti bi di parti Pire waaye dañuy ñëw rek ci daj dëpp gi nga xamante ni nag moo di Diomaye
Diomaye Faye muy fu mu génn mbooloo topp ko fu mu génn mbooloo topp ko man dama naan su ma doon joxe jamono ji ñu toll dama naan campagne bi jurut na sa continuer waaw ndaxte biir Ndakaaru ngeen nekk mais ñun ñu nekk Ziguinchor gisuma fi benn koo xamante ni mi ngi campagne ku dul waa Diomaye moo di Sonko moo di Diomaye ñooñu rek nga fiy gis démb ñoom ñoo fi nekk même tey jii nii ñoom ñoo fi nekk kon nga xamante ni kon ñooñu dañoo jóg pour jël réew mi mais jóguñ tamit pour caaxaan pour naan ay ndax danañ jàll premier tour wala duñ jàll premier tour ñoom defis bi lañ bëgg a dagg rek baatare ko ñëw toog kon mu nekk loo xamante ni lu jar a jàngal la si kii élection yi nii nga xamante ni moom lañ jëm man buñ ne waa Pastef jël nañ état nguur gi ci premier tour du ma ko mas a weddi waaye buñ ne dem nañ deuxième tour dina ma jaaxal lool ak lan moo leen war a mën a yóbbu deuxième tour ci campagne bii ma gis ndaxte di duggaguñ sax ci village yi Dakar rek moo yëngoogum ak Ziguinchor mais gis nga bis bu ñu wàccee ci village yi da ngay xamante ni politiciens yi kenn xamu leen man mii yàgg di wax ci média di génn ci média mais xawma parti yu bari ñu ngi dox mais xawma leen ba man see ñëw pour joxe sama avis franchement léegi ñooñu nag bu fekkee wàcc nañ ci terrain bi wàcc ci àll bi kan moo leen di xam kon loolu war nañ see jàngat dafa ci taxaw seetlu bu baax a baax di leen wax ngeen bës seen loxo rek chaque jour ak jàngat yi ñu indi incha allah si wàll campagne bi jërë ngeen jëf ngeen abonné partage te like seen bii di Saloum Media TV jërë ngeen jëf mbokki Saloum Media TV ok merci gracias